السلام عليكم سيم سو تي في اوفيسيال تكنولوجي ان ولوف ني نال ان زار لم دي لين جاجف بو باخ باخ دي لا وخنا رك بي دي سي لا بروميير فوا ياغي دوغ تومي سون سين ني نغي ايفيتي nga abonné nga bass call de notification bi nak ngay man di recevoir sun ay yeneen video da ni ñewa tay yow rek andil la benen assist nak ngay supprimer benn objet bu nek sen image te do dindi arrière plan bi ça autant que nga dindi arrière plan bi mais si lol tas bobu si nek si xamantani si na mom nga bëgg dindi si image bi rek lol ngay dindi te do sensé dara si arrière plan bi benn objet nga photo benn image am lo xamanteni ci la bëgg nga ci dindi te do dindi arrière plan bi lolou lay ñëwal la nak nga kay dindi lolou sa fassé pour lolou bala lolou dañuy ñëw nga dem sa Google Chrome ngay dem par exemple ñu jël fofu ben image bu paré ku jëlé fofu ben image bu paré wala nak ngay dindi ben objet bu ci nekk bo ci bëgg bi par exemple rek ñu demone télécharger ben photo ñu jël xajmané c'est ça photo ça je mané ñu xol par exemple légui jël photo ça je mané bi pour exemple hein légui ñu def télécharger bi voilà légui ki ñen ko di ba paré lay bo xolé objet bi ni bal bi ni len bëgg dindi may dañ koy dindi té arrière plan bi gazo bi yépp dara du ci dañ dañ objet bal bi rek lay dindi légui am nañ ko sun téléphone paré légui dañ ñëw nga def sa ben navigateur sa Google Chrome par exemple dañ ñëw ni ci barre de recherche bi nga bindé Clinic Pictures bo xolé mo nekk ni li ngay bindé Clinic Pictures dañ ñëw bind ko pour Pictures ñu def recherche légui bo defé recherche bam ñëw ni premier site bi mo nekk ni ci kaw ci premier bi rek ci ngay dugg pour ñu mëna dindi objet bobu ñu cliquer ci légi buñ ci kliko day ibbi ko légui set bi mom ni lay ibbi ko quoi vous voyez légui pour nga dem jeli image bi xamanteni mo nek ci téléphone da ngay ñew fi cliquer fi rek dina la yob ci sa gallery fi sa image yep nga wax ban ngay sélectionner pour dindi objet bobu légui dañuy patienter bay mu sarse ñew sun image yi ñew ñu mëna dem dindi sun ben ensemble bi len sa ñu cliquer ci image bi nga def ok ni ci kaw légui bu ñu défé ok da ngay patienter bayyi image bi ñew timit mo mu sarse wu ñew légui bu image bi sarse won ni ba ñew légui da ngay ñew fi nga wañ li nga wañ ko bo fu sa tayam rek lo fo bëgg mu yam fa rek nga wañ ko fa légui nga cliquer ga wat ci kaw écran ci kaw crayon bi ni ba ci cliquer pare da ngay fi option bi nga bëgg dindi fofu ngay ñew nga laal fa par exemple ñin li len bëgg bindi bal bi rek len bëgg dindi quoi way légui biñ ko laalé non tim ba marqué bal bi paré da ngay ñëw fi nga def clean ba défé clean nga patienter bay mo supprimer objet bi voilà légui bo xolé instant bi dindi nañ bal bi ta arrière plan bi lendi dara sans vous je quoi vay ya ngi gis ni dindi nañ arrière plan bi ta dindi nañ bal bi opilo dindi nañ bal bi ta arrière plan bi dara sans vous légui bu la neex nga ñew fi nga tal sa ko mu dem sa bir gallery neex nga def capture écran do neex tamit nga xol fenêtre boko bëgg sauvegarder rek dañ ko capturer écran yi par exemple mais bu la neex tamit nga dem télécharger ko nga yobbu ko sa bir gallery def enregistrer à part une voilà légui ñu dem sun gallery ñu wala
Imagine. Je suis download bi voilà voilà et là si dès que vous voyez que vous voyez deuxième mini dini nanko moy ñi dañ nga capturer lu nga capturer motax benen bin capturer bin télécharge mo nek ni première bi gis nga mo nek ni bal bi mo nek ni deuxième bi mo nek ni gis nga amul ben bal te diñ ko supprimer te arrière plan bi dara du ci sans quoi. Voilà, c'est parce que les gars et assis bilaire là, des gens direct viennent vous y dit abonner, t'es partagé, t'es ni dans ces discussions ni commentaires, donc nous gagnons am vidéo ni défier, inshallah, mais peut-être y'a beaucoup commentaires ni c'est direct, am non quoi, voilà, mais beaucoup comme vouloir partager t'es direct dans que défier c'est bien, inshallah, des gens direct viennent vous y dit abonner, donc des gens gagnent mon adjap le c'est bien, dès l'entrée d'ajout à la prochaine vidéo, inshallah.